ni kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Bator Gueye ma tamoon da mel coow la ko ci toppe woon lu ni toll topp na Idrissa Seck jamono ji journal Les Échos di ko findeel ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne moom Idrissa Seck conférence de presse moo defoon keroog ak la mu ca wax tax na waa kër Macky Sall mayetuñ ko jàmm jamono ji ca conseil économique social ak environnemental gi mu jiite yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na fa lupp fanweeri conseil yu fa nekk yoo xam ne li ñu bëgg mooy Macky Sall jëlee conseil économique social ak environnemental ci loxo Idrissa Seck jox ko keneen Walf Quotidien nañu fi mu nekk nii kay waa Benno Bokk Yaakaar ku ci soqi sak fital rek Idrissa Seck ngay honorable député maître Oumar Youm président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi Idrissa Seck ak li mu wax ñëpp di ko dégg mënatut a wéy di des ci majorité bi Pape Mahawa Diouf moom li mu gis moo di Idrissa Seck dafa manqué courtoisie ab chaisam ca conseil économique social ak environnemental moom borom parti réew mi di Idrissa Seck Le Quotidien gis na ne tàmbali naa yànq tëb la gën a jege ci di wéy di fa des Abdoulaye Diouf Sarr ci xët mu njëkk Source A mu fay wax ne muy Idrissa Seck di ministre yi partem bi am ci biir gouvernement bi ñoom ñëpp a war a dajale seeni bagage dem seen yoon journal L'Info nañu Idi gaañi ñoo ngi koy jañax di ko ba wax ngir mu génn loolee ginnaaw génn gi mu fi génnoon ak kàddu yu mu yëkkati woon ne candidat lay doon ci élection présidentielle 2024 yi ak li mu wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi Tribune di ñu xamal ne Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef bi ñu téye ca yoon Idrissa Seck demoon na ca njagañaaw gëmu dëkk demoon seeti mbokki Bassirou Diomaye Faye ba yëkkati fa $2 millions ak genn wàll may leen digle nit ne seen doom yi ci loxoy alkaati yi di Bassirou Diomaye Faye dinañu ko libéré lundi de vérité mu di altinay dëgg noonee la journal Sud Quotidien xëy tudde altinay tey ji procès en appel bu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey la ñaari député yu pur yi ñuy toppee fitna ju ñu jëme ci kaw député Amy Ndiaye Gniby mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang ñoom it yéenekaay bi ngi ñuy xamal ne seen procès en appel tey la ci bésub tey bi yoon wolluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir walee na attewaat enquête ne kay nee nañu am na ci ay saay-saay yu ci bëggoon a rax jaare ca nasoon seeni pexe ngir amalub attentat ci dëkk bi waaye alkaati sûreté urbaine yi gàntal nañu seeni pexe l'observateur nañu juróomi nit la ñuy waa sûreté urbaine jàpp ay cocktail molotov la ñuy defaroon denc ko ci génn kër ngir bëggoon a turbale dëkk bi ci bésub tey bi ñi waa sûreté urbaine jàpp Vox Populi nee nañu kenn ki ab marabu la am na ci benn tailleur am na ci benn commerçant am na ci benn menuisier aluminium ñoom ñëpp ñoo ngi ñu garde à vue waa sûreté urbaine ñoo leen daaneel ca Malika enquête dina kay nañu ñoo ngi wax ne li ñu bëggoon ca cocktail molotov yi moo di attaqué ci train express régional bi ak ay magasin yu Auchan Abdoulaye Sow di responsable bu APR ci Kër Massar di ñaawlu ci xët mu njëkk journal Tribune opposant yi recruter ay jeunes di leen wàcciloo ci mbedd mi ngir ñuy xeex ak di salfaañe dëkk beek di yàqalalu nit ñi Abdoulaye Sow ne bépp jeune bu nangu ab politicien di la jëfandikoo ngir intérêt boppam di la tojloo ak di la yàqaloo ko tàlloo réew mi xamal ne loo yàq ci réew mi rek sa bopp nga ko yàqal Ousmane Sonko mi war a dem tey jii ci yoon moom ak Mame Mbaye Niang ci procès en appel Abdoulaye Sow nee na li xel mënuta nango moo di nit ku taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi bu nuppi joxul justice bi ci réew mi benn cër bu ko justice bi wooloo mu lànk kandaare ne du dem nekkeewu fi dara lu dul di yàq dara nit ñi baax yi ci réew mi ginnaaw Abdoulaye Wade ak F23 Vox Populi nee nañu F24 juddu na ngir Macky Sall ab plateforme la bu dajale lu mat téeméeri parti politique ak i organisation yu fara ci société civile bi li leen tax a jóg moo di taxaw xeex ba Macky Sall ba ñu jëmee ko waxi troisième candidature l'observateur nañu kuréel googe F24 la tudd tribune jànge ca ne opposition bi ci réew mi bokk nañu booloo taxaw ngir jàmmanloo ak Macky Sall bés bi le jour bi ne F24 wutu na M23 ñi ko sos fas nañu yéene amal manifestation bu mag fukki fan ak ñaar ci weeru mai troisième candidature bu Macky Sall bi la ñuy bañ mu jëm kaw nee nañu li leen tax di xeex bokk na ci bëgg ñu jële ci code électoral bi article 29 article 30 ak article 51 bëgg na ñu jële fi parrainage